Oustaz Modou Fall lii mu wax nii lii maanaam da ko résumé ci boppam nag la ko résumé dégg nga sax li mu wax maag Pape Hann ba nu demee palais maanaam audience bi nu Macky Sall la defal ak ni mu nu teralee loolu la qualifié ni Macky Sall ku mel ni moom dootul am ci Sénégal ci mbaax maanaam baax boobu da ko limité rek ci teraanga boobu mu leen defal au détriment ci ay millions de personnes yoo nga xam ni bëgg nañ gis Macky Sall bëggoon nañ ko gis pour mu teral leen pour mu defal leen lu baax ak li Macky Sall def lépp ci réew mi ci ñaawteef ci gestion ak ni mu fu mu yóbbu réew mi ci maanaam ci animosité bi fi amoon moom gis na ni Macky Sall ku baax la parce que moom defal na ko dara dafa mel ni maître Moussa Diop rek moom comme Diomaye ak Sonko joxuñu ko pos moo tax mu génn nii ñii fi nekk nii régime bi ñoo gën a pire que Macky Sall gis nga moom intérêt bi nga xamante ni Diomaye ak Sonko xañ nañ ko régime bi tax na moom mu xarab leen parce que moom joxuñu ko poste rek mu ne ñii ñoo pire que Macky Sall xam nga tey Oustaz Modou Fall wala maître Moussa Diop tey suñu génnoon nii réew mi nin ko yoree vraiment dëkk bi nin ko yoree dañuy sàcc alal bi fii justice bi doxul xam nga justice bi dafa tëddewul njaaxaanaay ku ma am ndey ku ma amul ndey wax gestion ci gestion loolu sax mën nga wax nit ñi peut-être lii teg nañ ko ci mais ñoom lépp dañ ko limité yemale ko ci seen bopp te boo xoolee wax ji nga gën a bës bouchon bi mu gën a xóot da ngay gis ni Oustaz Modou Fall da ko wax pour gaaruwaale xam nga nag moom ci gaaruwaale lay dox man dafa bëgg a wax ay Diomaye ak Sonko régime bi fi bees bi fi ne ñoom du nu maye ñoom du leen woo palais di leen jox teraanga moom jàpp na ni Macky Sall loolu mu leen di defal loolu mooy teraanga di woo géwél yi di woo communicateur traditionnel yi ak ñenn ñi di leen neexal xaalis ak yooyu pour ñoom loolu mooy mbaax ci réew mi kuy defar réew mi yow baaxoo léegi nag boo jëlee prêcheurs yi ak waaraatekat yi ak ñi ñu doon delloo ci diine bu njëkk soo jëlee oustaz aadi rek mën na yóbbaale ñëpp vraiment ñii ñoo jël relève bi léegi ñoom oustaz Modou Fall yi ñoo jël seen relève je suis désolé maanaam nekk ci defante ci gaaruwaalante maanaam saf làmmiñ yaa mani ma mani la maanaam nekk ci benn indiscipline notoire hautain lii moo jël héritage yu oustaz yu baax yi fi nekkoon ñoo ngi nii oustaz Buzz mais nag oustaz Modou Fall wax nga dëgg ku mel ni Macky Sall moom wax dëgg yàlla dootuñu amati ku mel ni moom ci ñaawteef si nit ku bon ak indi fi animosité. joxe hélas. Oustaz Modou Fall lii mu wax nii lii maanaam da ko résumé ci boppam nag la ko résumé dégg nga sax li mu wax maag Pape Hann ba nu demee palais maanaam audience bi nu Macky Sall la defal ak ni mu nu teralee loolu la qualifié ni Macky Sall ku mel ni moom dootul am ci Sénégal ci mbaax maanaam baax boobu da ko limité rek ci teraanga boobu mu leen defal au détriment ci ay millions de personnes yoo nga xam ni bëgg nañ gis Macky Sall bëggoon nañ ko gis pour mu teral leen pour mu defal leen lu baax ak li Macky Sall def lépp ci réew mi ci ñaawteef ci gestion ak ni mu fu mu yóbbu réew mi ci maanaam ci animosité bi fi amoon moom gis na ni Macky Sall ku baax la parce que moom defal na ko dara dafa mel ni maître Moussa Diop rek moom comme Diomaye ak Sonko joxuñu ko pos moo tax mu génn nii ñii fi nekk nii régime bi ñoo gën a pire que Macky Sall gis nga moom intérêt bi nga xamante ni Diomaye ak Sonko xañ nañ ko régime bi tax na moom mu xarab leen parce que moom joxuñu ko poste rek mu ne ñii ñoo pire que Macky Sall xam nga tey Oustaz Modou Fall wala maître Moussa Diop tey suñu génnoon nii réew mi nin ko yoree vraiment dëkk bi nin ko yoree dañuy sàcc alal bi fii justice bi doxul xam nga justice bi dafa tëddewul njaaxaanaay ku ma am ndey ku ma amul ndey wax gestion ci gestion loolu sax mën nga wax nit ñi peut-être lii teg nañ ko ci mais ñoom lépp dañ ko limité yemale ko ci seen bopp te boo xoolee wax ji nga gën a bës bouchon bi mu gën a xóot da ngay gis ni Oustaz Modou Fall da ko wax pour gaaruwaale xam nga nag moom ci gaaruwaale lay dox man dafa bëgg a wax ay Diomaye ak Sonko régime bi fi bees bi fi ne ñoom du nu maye ñoom du leen woo palais di leen jox teraanga
moom jàpp na ni Macky Sall loolu mu leen di defal loolu mooy teraanga di woo géwél yi di woo communicateur traditionnel yi ak ñenn ñi di leen neexal xaalis ak yooyu pour ñoom loolu mooy mbaax ci réew mi kuy defar réew mi yow baaxoo. léegi nag boo jëlee prêcheurs yi ak waaraatekat yi ak ñi ñu doon delloo ci diine bu njëkk soo jëlee oustaz Aadi rek mën na yóbbaale ñëpp vraiment ñii ñoo jël relève bi léegi ñoom oustaz Modou Fall yi ñoo jël seen relève je suis désolé. maanaam nekk ci defante ci gaaruwaalante maanaam saf làmmiñ yaa mani ma mani la maanaam nekk ci benn indiscipline notoire hautain lii moo jël héritage yu oustaz yu baax yi fi nekkoon ñoo ngi nii oustaz Buzz mais nag oustaz Modou Fall wax nga dëgg ku mel ni Macky Sall moom wax dëgg yàlla dootuñu amati ku mel ni moom ci ñaawteef si nit ku bon ak indi fi animosité. joxe hélas.